waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh fas ñu ànd ak yéen ci seen émission xam sam réew ku xam sam réew nag war a xam goxi sam réew ak ñooñ sam réew xam sam réew di émission boo xamante ni mën nañu ko def ci jëmm di une personne mën nañ ko def ci un lieu di barab waaye mën nañ ko def itam ci un événement di ab xew-xew tey jii nag ñoo ngi teew fii ci Daarul Xuddus jàkka ji ngeen seen sama gannaaw fii la ku tedd gi Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ci weeru kooru 1895 def l'I'tikaaf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ànd ak ahlu Badr fii la signante ak yonent bi contrat bi ko yóbbu ci géej gi bi mu fi bàyyi ko nag moom sëriñ bi sang bi nga xamante ni moo ko wuutu di Cheikh Moustapha al Karim am na loo xamante ni doxoon na digganteem ak nasaraan bi loolu mooy lan mooy yoonu saxaar gi nga xamante ni tubaab yi neewoon nañ ko ngir nga tabax jumaa ji matériel bi saxaar moo koy mën a indi Touba oto du ko mën a indi kon da ngay def yoonu saxaar gi ndekete loolu ay wor la ndax Cheikh Moustapha moo ko def te fekkoon na tubaab yi waajaloon nañu 22,975,000 ngir jëlee saxaar gi njaareem ba indi ko Touba te dërëmu Cheikh Moustapha waru ci woon a dem kon dañu fas yéene ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ngir indil leen li nga xamante ni Cheikh Moustapha def na ko ci yoonu saxaar gi te mooy chemin de fer bi bàyyi ko Diourbel ba Touba indi leen itam li nga xamante ni tubaab bi seen bopp ñoom ñoo ko bind ndax ñoom ñoo wax ni le président de la République française génne na ñaar fukki millions ak ñett yu manqué fukki junni ak juróom ci 1931 ngir jële raay bi njaareem ba indi ko Touba waaye xaalis booba dañu ko lekk njool Aminata Lo Cheikh Moustapha al Karim yal nañ ko sunu borom fayal mu jëlee raay bi njaareem ba indi ko Touba mbokk yi kon dañuy ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ngir soobu ci émission bi. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. am nañu mbégte lool ni ñu leen ko waxee woon fas yéene ànd ak yéen ci seen émission xam sam réew xam sam réew nag di émission boo xamante ni mën nañu ko def ci jëmm di une personne mënees na ko def ci un événement di ab xew-xew waaye mënees na ko def itam ci un lieu di ab barab tey jii nag ñu teew ci barab bu sell bokk ci barab bi Serigne Touba yi di bayti fii ci Daarul Xuddus ci Touba li nu fi dajale nag mooy fas yéene waxtaane loo xamante ni bii dafa war ngir ñu leeral ko ndax ki wutu Serigne Touba ci pakk bi di Cheikh Moustapha al Karim raay bi nga xamante ni jëlee na ko njaareem ba indi ko Touba loolu la ñu bëgg a leeral fas yéene ànd ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ngir leeral mbir moomu ndax liñ ci war a leeral mooy tubaab yi waajaloon nañu xaalis boo xamante ni ñoo waroon a jëlee raay bi njaareem ba indi ko Touba te dërëmub Cheikh Moustapha du ci dem waaye réalité bi li am mooy Cheikh Moustapha moo jëlee raay bi njaareem ba indi ko Touba loolu nag la ñu bëgg a leeral kon damay jox Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane mu nuyoo ak bokk yu ni seetaan bu noppee nag ñu daal di tabbi ci waxtaan wi sëñ Ahmadou. jërëjëf Serigne Mbaye
mu mel ni yoonu saxaar gi Touba Jurbel wala Jurbel Touba doo ko mën a tudd te tuddoo jumaa ji ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ci doon yëngu jumaa ji rek a taxoon mu ci yëngu. jumaa ji nag bëggug sëñ Touba goo xamante ni nii leer na ñëpp ci feeñ na ci ay mbindam feeñ na ci ay jataayam ci ñor gum ko ñor waaye réew mi nekk gi mu nekkoon ci loxoy colonisateurs yi taxoon na mëne su fee def dara te nekkul ci seenug jubu loolu itam waraloon na ci tracé bi nga xamante ne ni ci lañ ko mën a jaare muy demande autorisation tubaab yi nanguloon ko sëñ bi ba tax ñu dogaloon ci le 30 avril 1926 ci autorisation grande mosquée de Touba ba de mars ci am waaye beneen décret ñëwaateem suspendre autorisation boobu ci le 4 avril 1927 sorewut ak bi sëñ bi demee waaye loolu ci teewaayu sëñ bi la bi yàlla dogalee sëñ bi ñibbisi ci pàkkam bu tedd bi kim fi bàyyi gannaawam di as Cheikh Mouhamadul Moustapha tooge ab jataayam gannaawam naal yi sëriñ bi doon naal mu am yéene yëpp àggale ko waaye mu xamoon ni li ci gën a ñor te feeñoon ci waxi sëñ bi mooy jumaa ji tubaab yi damay wax ni benn liggéey boo xamante ni nii bu soxal lislaam la bu tubaab yi encouragé amut luñ ca mën a gàllankoor danañ ko def te xam nañu jumaa ji arrangé wu leen ci seen politique ndax li mu symbolisé ci lislaam rawatina nag liggéeyu Seexul Xaddim tax ñu waxoon ni léegi nañ ko may jumaa te xañ ko ginnaaw ay démarches yu bare bari yoo xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha doon na ko def diggam ak tubaab yi niñ koy maye jumaa te xañ ko mooy dañ koy nangul autorisation mu tabax jumaa ci Touba waaye niñ ko koy xañe mooy dañ koy teg condition yoo xamante ni du ko man nga xam ni moom ci boppam dana retiré wu te seen diggante du yàqu moo taxoon ñu ni ko léegi jumaa ji nga bëgg ci Touba matériel bi koy tabax oto yi mënu ko yanu te it bopp du ko yanu kon il faut nga am yoonu saxaar Jurbel Touba sëñ Moussa jël yitteem jëpp def ko ci nan lay fexe ba am yoonu saxaar te booba itam fekk na tubaab yi yoonu saxaar yi nga xamante ni waroon nañ koo liggéey ci biir réew mi nga xam ni seeni intérêt rek moo ci nekk defar nañ ko ba pare muy amoon na ligne boo xamante ni DS la tudd boobu Dakar Saint-Louis la amoon na ligne boo xamante ni TK la tudd boobu Thiès kaay la amoon na ligne boo xamante ni KG la tudd boobu xaay ngeen gi new la amoon na boo xamante ni LL la tudd muy Louga Linguère yooyu yëpp benn bu ci nekk tubaab yi seen njariñ a fa nekk moo xam bagage la ñuy transporter moo xam ab dund lañ fay jëli moo xam lu jëm ci wàllu ndawal lañ fay jëli yooyu yëpp seeni njariña waaye ñu gis ni bii nga xamante ni nii moo jëm si fii moom amuñu ci intérêt ci def ko fi loolu tax ñu sas ko sëñ Modou Cheikh Mouhamadou Moustapha itam jaral gi ko sëñ bi jaral ak yitte ji nga xamante ni nii moom la am ci liggéeyal sëñ Tuubaa mu nangu koo jël léegi li muy def mooy yoon wi nga xamante ni ci lañ ko jaar muy dafay bind léegi gouvernement français ñu yóbbu ko conseil privé ci Bona Albury nga xamante ni membre la woon ci conseil ak Mossoran foofu lañ ko jaare ñu bind yóbbu fa ñu dogal réunion envoyé dossier bi mu dem léegi mu toog di xaar bi réponse bi ñëwaatee bokk na ci liñ ko xamaloon mooy yoonu saxaar yi ñu waroon a posé ci Sénégal moom def nañ ko ba pare li ci des mooy commercialiser ko léegi nag gis nañ ni lii nga xamante ni ak bëgg ma danañ ci jàpp seen kéemtalaay kàttan waaye nag du tax ñu wàcc yoon ca lañ ko wax léegi ni ko
ouvrier yi nga xamante ni ñooy liggéey yoonu saxaar gi ñoom ouvrier yi ñu amoon nga xamante ni ñoom tubaab yi ñoo leen recruter di leen fay yóbbu nañ leen Madagascar chantier yuñ fa am léegi bu fekkente ni mën ngaa wutal sa bopp ay ouvrier léegi loolu engagement la boo xamante ni ci kaw sëñ Modou lañ ko teg ñu wax ko itam ni ko lim bi 1500 personnes lay doon muy junni nit ak juróomi téeméer ñu wax ko itam ni ko nit ñooñee itam ñu ñuy seet lay doon du n'importe qui moo koy def naam nit ñu am doole la ñuy doon te am ak wér gi yaram ñu wax ko itam ni ko ñooñu seenub dund yaa koy yore diirub ñuy liggéey wax ko itam ni ko duñu lekk cere ak laax ndax liggéeyub suuf dafa diis ceeb bu ànd ak diwlin ak ndawal lay doon ñu kalkin benn personne bu ci ne 300 grammes yi ceeb ñu wax ko itam léegi ñooñi nga xamante ni ñoom la tubaab bi jël muy 1500 personnes yooyu yi war a gas yoonu saxaar gi problème bu leen arrivé ba yoon war leen a topp ci yow lañ koy àtte ndax yaa leen fi dajale mu ni d'accord na ak ñoom ñu wax ko itam ni ko léegi fi yoonu saxaar gi jaar diggante Jurbel ba Tuuba suuf sépp moomoo ko su jaaree ci toolub jàmbur te borom mënta muñ yaa koy dédommagé mu ni leen d'accord na ak ñoom tubaab bi xaymaal ko 50 kilomètres lañ ko xaymaal kilomètre bu ne 200 000 muy 10 millions ci jamono yooyu condition yooyu lañ ko tegaloon moom itam mu nangu ko ndax yitteem jëpp mooy na yoonu saxaar wi am ndax ginnaaw mooy sababu bu amut jumaa ji mën naa gàllankoor te moom jumaa ji rek mooy yitteem moo tax mu nangu ko te wax na ci ak mag ñi bi sëñ Modou ñëwee léegi dafa woo njaboot gi ndax loolu commandant cercle bu Diourbel moo ko wax ni ko réponse bi ñëw na waaye lii lañ wax loolu tam doguma la wax nga léegi di ñaata nit la ñu waxoon sëñ bi 1500 personnes mu junni nit ak juróomi téeméer sëriñ bi moo leen jël en charge kon en 1931 ñoom tubaab bi amoon na lu ñu tuddee woon recette et dépense maanaam lu ñu jot xaalis bu dugg nangam la xaalis bi génn li ñuy dépensé nangam la en 1929 document bi li ñu war a dépensé ci diggante raayub njaareem bi ba indi ko Touba ñoom budgétisé nañu ko wax nga lu ni kilomètre bu nekk ñu ngi ci doon laaj Cheikh Moustapha 200 000 junniy nit ak juróomi téeméer yoo xamante ni moo leen war a di dundal ci ndawal ak yu mel noonu fii ñu ngi ñuy wax ni li jëlee raay bi njaareem ba indi ko Touba li ñu waajaloon ci budget bi lii la ñu wax ni am na benn contrat boo xamante ku ñuy wax Jarret moom étude bi ak contrat Jarret boobu 418 067 francs la ñu ni am na maanaam construction de logement maanaam baraak lay doon ak bureau 275 060 francs lañ ci war a dépenser ñu ni construction de magasin et atelier 120 552 francs lañ ci war a dépenser matériel cédé par le Thiès Niger maanaam raay bi matériel bi ñuy liggéeyee ñu ne am na matériel boo xamante ni bii société bi raay bi jógee Thiès jëm Niger moo leen ko jox ci seen fonds de roulement ñu ni matériel boobu 19 595 francs la commande générale de matériel et outillage muy matériel bu ñu commandé ak lii tëdd ñu tëral ci raay bi weñ ñi 818 095 francs la ñu ni terrassement maanaam mooy ruuj yoon wi fi saxaar gi di jaar dindi ñax mi ak loolu 4 033 francs lañ ci dépassé maanaam piquetage mooy samp bant yi fi yoon wi di war a jaar piquetage définitif ak débouragement bi ak ruuj gi ñu ko war a ruuj 5 755 francs la campement boo xamante ni ay mbaar lay doon pour manœuvre yi di fa fanaan 17 832 francs la déblayage à la main maanaam bale bi ñu koy setal ak loxo lañ koy war a defee loolu ñu ngi ci war a fay 32 225 francs ñun itam déblayer à la pelle à vapeur mooy li ñuy wax léegi caterpillar nga xam ne day yor pelle ñu ngi ci waroon a dépenser 18 536 francs
rambale maanaam fu am aw xur ñu sëkk ko ba mu tolloo maase ndax xam nga ni yoru saxaar du am ay xur ki tund ñu ni loolu budget bi mi ngi war a doon 48 253 francs. Taxe de port et droit de douane mooy matériel boobu bu ñëwee port droit de douane bi 29 810 francs la war a doon ñu ni total bi 1 874 311 francs la te ñoom ñu dégagé 22 975 000 moom la ñu laaj nga 22 millions te yow li nga wax ni moom ngay dépensé matul sax 2 millions te seen dépense yi déggoo fenn ñu tudd ci ni murid yi defar raay bi les Cheikh Moustapha ko war a def lii mooy li officiel yow li nga wax mooy li nga xamante ne bi moo nekk kon bëggoon naa itam nga dellu siwaatal nu ci foofu nga toll woon ci nax yi nga xamante ni peut-être ñàkk a jaxasoo murid yi ak tubaab yi moo ko waraloon wala déet ndax li ñu def loo Cheikh Moustapha ñoom budgétisé noonu nañ ko ci seen recette et dépense ba noppi. jërëjëf sëñ Bay loolu dafa li nga wax leer na muy li ñu bind ak li nga xamante ne nii moo am loolu dafay dellusiwaat rek ci li sëñ Saliou daan wax xalifa général buñ ko daan wax ni ko document yi archive la jóge ne ci sëñ bi nangam ak nangam mun la seeres noonu la wérul. waaye français lan na gooru Sénégal ñi ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu yi cere bi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar